Raj, ana pouss pouss bi ma nga place ba wala yow loy def fi mo man pourtant worna yalla xolam man ko estego nonu assemblé ko ni dama na ñew wax ak yow ba nuppi su ko defé nga augmenter ma ki bi lan la ah yow 800 nga may fay di doy la ga baxna sax way dama bëggon nga yok ko digënte marché bak fi waaw malay jox 800 yow nga xép ko amna ño xamantene buñ ko doono am journée duñu sant yalla an koy légi xama lan la bëgg nga dem andi ma samay bagage té do def lolu rek mu gëna ki gëna ñëw ay xoli keneen yow amato lo may jëlé dina fa jël wa légui wi ma kay d'accord na sax nak nak yow sa xarita de yang may dégg légui xam nga numa bëggoon légui 800 yi yow dal jëlal témèr bi gardiel ma dima jox 300 yi ma ñibé ak mom dénga pour lan bu yalla defé mu dem ba mat 25000 dama duma def len loolu ñew ndiax foy ndiax ce que pour lan lool nonu ndiax pour lan tambalé namp loy namp ah namp comme ni nit ñi ñewé di namp rek sama cœur waaw ngay nampal mais yo man ngay nampante ah yo man may sa morom ah buma ñewé mus ndox sax bo bako joxé ma muju ko loolu namp la wa dëkk bi dal bo amul jëkkeur lu jog rek dal ci sa kaw wa yow yow yam nga ma dé ngay def ak sa kanam gu ñaaw gi nang ma moytu la la wax est ce yaang may dégg wa yow joxol fi la la wax mbeñ mi nak joxol fi onaa buma ñëw di namp di ng ko raay bu mu fi aw man waruma yuuxu nak wax dëgg fa yaal nak